mbokk ñi teewlu fii ci Abidjan ci réewum Côte d'Ivoire ci wàccaayu wala ci événement bu mag bi nga xam ne at mu jot ñu ngi ko fi amal muy ren ji di 23e édition bi muy le Grand Magal de Grand Bassam nekk événement bu mag boo xamante ni taalibe dañuy bàyyeekoo ci Sénégal ñëw fekk fii taalibe murid yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Côte d'Ivoire ñu àndandoo ci événement bu mag boobu nga xamante ni Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdou Lahad nga xam ne moom mooy kilifa gi di ci liggéey bu am solo ànd koog jëwrinam di Serigne Abdou Lahad moom Serigne Mourtada moom Serigne Abdou Lahad Mbacké ànd koog mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nga xam ne ñoo di Côte d'Ivoire ba ci Sénégal mu nekk événement bu mag a mag boo xamante ni àdduna bi yëpp sax mën naa ne dañ koy waajal. waaye ci wàcca événement boobu tey ñu ngi ci le 1er décembre 2023 fii ci Noum Hôtel du moins. fii ci Abidjan ci wàccaayu journée bi nga xam ne moom lañ jagleel soxna Mariama Bousso Jaaratullah di waajur Cheikhul Khadim ku tudd nag soxna Jaara Mariamatullah da nga tudd ki nga xam ne moom daa mel ni soxna si da koo jël laj am fu mu ko toll ci moom muy soxna Bali Mbacké moom Serigne Souhaïbou bu ñu bëgg gën koo min ci soxna Bali Muntaxa ndax lépp loo xam ne yëkkati nañ ko mu jëm ci soxna Jaara da nga ko ci dégg bu baax a baax ndax ni nga xam ne noonu la mel ci soxna soosule ba tax na bis bi ku ne xam ne ne at mu jot moom lañ koy jagleel muy soxna Bali Muntaxa ñu koy ñaanalaat yàlla gën koo fee yàggal te gën ko wéral gën ko dolli kàttan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci yoonu murit waaye rek ci umma islamique bi yëpp ñu ngeek kenn ci kër soxna Bali Muntaxa muy Serigne Mamoud Lo Serigne Mamoud ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal ci plateau bi mu mel ni ci délégation bi nga xam ne soxna Bali Mbacké fii ci bokk événement bi nga xam ne tey jii moom lañ jagleel ki nga xam ne moom moo di soxna Jaara Bousso. bismillahi rahmani rahim li safinatan bi kulli min daarati min na li yaasal min na Muntaxa mu yàgg loolu te ànd ak wér naa li mu naalal sëriñ baagal moom tamit téeméer tey soxna Bali Muntaxa jëwriñu soxna Jaara yàlla guddal fanam wéral cëram noonu nga ko waxee rek xanaa mbégte rek ak xol mu sedd ku ñëw fii tey gis ni li fi daje li jóge Sénégal lu jóge Gabon lu jóge ci dëkk yi ne ci biir Côte d'Ivoire ak lu jóge Mali Burkina Faso ñëpp daje fi ngir ñu màggal le passage de Cheikh Ahmadou Bamba à Grand Bassam loolu képp kuy murit dana am loo yëg dana am loo xam dana sedd sa xol ndax li may faral di wax ni nag la nga xam ne ñoom lañ dajale woon Ndar juróom-ñett fukk yi teg na ñeent waaye kenn rek ci accès Grand Bassam ba am fi bis bii muy Serigne Touba. ndax dañ ne le conseil privé a été réuni au palais du gouverneur de l'AEF Afrique occidentale française n'ayant pu trouver aucun motif valable le colonisateur ne peut qu'inventer des prétextes faciles pour la déportation du marabout non violent vers le Gabon. ayaasamini laaw nag inda jeewali keneen ku ko mën a bind wax dëkk ba nga déparé ak si woo Grand Bassam ndax ñëpp bi ñu yeggee Ndar rek fa la yëf yi yem moom nag dana ayaasamini laahu inda jeewali iblisa isna day taxoo bi yaawali nafaali xayr laaw xablu fi ndëri bi axli badrin usudi kadari nafaali xayr laaw fi ndakaaru kulla asan li jarahu makkaaru allamani rahmanu fi safina bi annani haddi musilman yàlla dàqal na ko fii ba xéewal rek di am ak tawfeex rek di am kon nag bu loolu amee Serigne Touba def loolu mu fi def tey jii sëtam bu baax bii ci ndigalu baayam ba Serigne Mourtala mu Serigne Touba mu woote bis bi murid yëpp di fi daje Sénégal yëpp di fi daje loolu da nga xam ne doy na tawfeex te doy na sat te incha allah bu dimanche li may wax na ko ñëpp seetlu boo demee ca stade ba ca Grand Bassam fa ñuy jaayee café yi da ngay gis Ivoirien buy jaay café naan la café Touba ou Nescafé te ku nekk xam na ni café gi fii lay bàyyi koo waaye ñoom dañ naan café Touba ou Nescafé kon sëñ Touba moom lu mu laal rek yàlla day barkeel loolu. tey jii nag di bisub soxna Jaara ñu jagleel ko kenn soxna Bali Muntaxa bintu sëñ Souhaïbou bu Xaadim Rasuul jàmbaari soxna Jaara liggéeyaa ko ne maam Jaara waaye nag jëwriñu waañ wi la ma ne ko woon nag sa xëy ak sa gont ak sa lépp da nga ko tàmbali soxna Jaara yem ko soxna Jaara soxna Bali Muntaxa boo koy nax jaar ko ci soxna Jaara loo bëgg ci moom te mu jafe jaar ko ci soxna Jaara kon bu magam di baax ji jëlee bi soxna Jaara bi ne ko ilal abat sa bis da yaa ko moom moo tax tamit ñi soxna Bali am ñëpp muy góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñëw nañ sëñ Muntaxa mu sëñ Modou Bousso Dieng mi ngi fi Serigne Abo Mbacke mi sëñ Modou Muntaxa
sëñ Abdou Akim Mbacke mu sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad sëñ Mahmoudane Mbacke moom sëñ Moussa Bassirou sëriñ Jili Mbacke Pëf bi sëñ Maam Cheikh Baboob waa académie bi ne nag Mamoun Lo ñëw nañ ngir kan soxna Bali Mountakha soxna Bali nag ko ñor ndax moom soxna jaar rek ko ñor incha allah ci kanam tuuti fii ci hôtel Noum à 17h ñun ñëpp danañ daje ci salle delloo njukkal Maam Jaara dellu nag sant soxna Jaara nag kuy murit war nga koo delloo njukkal kuy murit war nga koo sant kuy murit war nga koo màggal ki nu amul lu dul moom defal ñu di gën ci ñu ko na soxna Jaara ñu ko am ci Touba Xaadimu Rasuul kon soxna Jaara liggéey bu rafet boobu ba yàlla fayoo ko sëñ Touba ñii ñu jox ko suñu bopp te mu mati ko fépp war ñu dem dimliñ day këll kon bu ne ngontu Maam Jaara rek kuy murit ak koo mën a bokk rek war nga cee mën a teg solo. jërëjëf sëñ Mamour Lo dañoo gis ne fii ci Côte d'Ivoire gis nañu organisation ni ñu ko yaatalee nga xam ne yemaluñ ko ci murid yi rek gis naa fi kuréel gi nga xam ne moo ëmb imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci Côte d'Ivoire nga xam ne ci yeneen tarixa la ñuy bokk wala ci yeneen i kii la ñuy bokk nga xam ne ñoom dañoo ñëw bokk ci comité d'organisation bi ànd ak talibé murid yi liggéey bi wan leneen ni Serigne Touba néew na yéen a ko moom. waaw loolu li ma la ciy mën a dolli rek mooy li nga ma wax nii jullit daa waaye man julli rek ama ñor nga wax ko li julli jaral sëñ Touba ba tax mu julli ci géej gi kooku dana bëgg sëñ Touba koo xam ne yàlla rek ko ñorit nga wax ko li yàlla jaral sëñ Touba dana bëgg sëñ Touba lenn lu mu mën a doon ci diine lenn lu ne sëñ bi def na ci loo xam ni koo xam ne loolu rek ko ñor boo ko waxee loolu jaral sëñ bi dana bëgg sëriñ bi sëñ Touba nag ñëpp ko bëgg waaye consommation bi nga koy joxee nag mooy xam da nga koo war a oyofal def ko consommation locale ba nit ki mën koo dékku ndax daa am lu ñuy wax nit ki am lu ñuy wax nit ñi sëñ Murtala Sëñ Blaat ak doomam ji nag Cheikh Blaat li ñuy wax ak ñii jàngaleen ko sëñ Touba ba tax Tijaan yi ñëw jàpp ci liggéey bi Xaadir ñëw jàpp ci liggéey bi Ivoiriens yi seen commission islamique yi ne ci Abidjan yëpp ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi mooy ñoom jàngal nañ leen sëñ Touba ci consommation boo xam ni ñoom danañ ko mën a jël yaa ngi dégg ñu mën koo digérer mu mën a dugg mu oyof tool ci ñoom ñëpp ñu mën cee jariñu ndax nag nee naa boo toogee ku mu mën a doon te muy ab jullit nga wax ak moom ci sëñ Touba 5 minutes comprendreul kon du ci sëñ Touba ci yow mi wax la ci ak ci message ba nga joxe ndax nag diggante tasawuf du si xaar ba saxaadatu tulaab koo xam ne ab jullit rek la l'islam doo nga ñor ko ak tasawuf ak fiqh ak tawxid billaahi boo ko tegalee loolu mu xam ni kenn du sëñ Touba waaw kon nag organisation bi noonu mu demee loolu lépp ci xarañteef bu sëñ Mourtala la ak Cheikh Abdou Lahad ñu ànd ko julliti dëkk bi ak mbooleem communauté yi ak chef coutumier yi ak ñëpp ñu àndandoo ci grand basam bi màggal ko sëñ Touba ndax basam nag buñ ko dee def Ivoirien dañ leen cee war a boole ndax sëñ Touba kër gi mu fi jaaroon borom kër ga da koo ne damaa bëgg gudd fan la ko wax waaye néewu ko na am doom nga xam ne moom dund ba sëñ Mourtala Sëñ Blaat mi feeñ fi ba màgg fi bay wote màggal bi maire ba door a jël kër gi di joxe ko addee sëñ Touba ak yeneen ndax sëñ bi mu fi ñëwee nekkul woon ak i olof ay ivoirien ay gabonais ay zaïrois ñooñu la doon nekkal kon nag ñooñu bu ñu def dara sëñ Touba dañ leen cee war a boole mooy erreur bi may gis ñu di ko def ci bitim réew mooy bis yi ñuy woote ñun rek ñoo fay ne duñ fa gis waa réew ma kon loolu jaratul ñu koy génnee buñ ko dee génnee da cee war a am ñoo xam ne ñoom dégguñu olof dañ leen war di traduire di leen leeral lan moo fi tax a xamal leen si ak sëriñ bi waa kay jërëjëf sëñ Mamour Lo santaan nañ la bu baax gërëm la ci leeral yu am solo yi nga xam ne def na ko ci wàccaayu màggalu Grand Bassam bi édition 2023 bi ci bés bi nga xam ne mooy le 1er décembre muy bés bi nga xam ne moom lañ jagleel soxna Mariama Bousso Diarratullah da nga xam ne at mu jot soxna Bali Mountakha moom mooy marraine bi ñu gis taxawaay bi nga xam ne at mu jot mu ngi ko ciy am nga xam ne bis bi da koo jaral lool gis nañ délégation bu takk bi nga xam ne moom la fi yabal ndax nekk na bis boo xamante ni gis nañ fi mu ko toll kon mbokki ñu teewlu ginnaaw bu ñu jëlee Serigne Mamour Lo incha allah ci kanam daañu taataan yeneen i réaction fii ci hôtel Noum ci 1er décembre ci bis bi nga xam ne moom lañ jagleel soxna Diarra Bousso ci wàccaayu màggal Grand Bassam Azaba